semaine bu passé gis nañ ñëpp né ñun ñu ngi doon ñaxtu wa Tambacounda di laccé ñu rembourser ñu xaaliss bi nga xamné mom lañ doon ligéyal CMU 20 millions kuy laacc 80 millions nga jox ko 20 millions pour 2015 lolu taxu ñu won jox dëgg sama camarade yi mi ngi lay moy ñu rembourser len intégralement juroom ñet fuk millions yi parce que pour ne pas santé amatu ñu garab acteurs sanitaires agents de santé yi amatu ñu sen salaire dou wër wi dé infirmiers yi dañuy laxtu ñoma comité de santé yi parce que amatu moyen yo xamné dinañ fay yow do am garab xalé yu ñëw ci faju ñu ñëwé ay ordonnance lañu dem ci officine bi ñu gënon son est ce que lool moy politique gouvernement ñu agence bu ñuy laaj fu mu tonu sénégal ñop am na agence ñu sélu na Tambacounda amul agence lolu jaaduna leer nit ñi ne lu ñuy laaj pour 2015 waxu ñu janvier ba avril 2016 jotuñu dara donc 80 millions yo duñu ko fay dinañ continuer suñu plan d'action bi plan d'action mi nak wulnaam ñap alaba alhamis aduma dinañ def sitting ñun ak wa comité santé yi ñoo arrêté lolu duñ paramé ci sitting bi du gouvernement bi yëkëtul du agence CMI yëkëtul dinañ dem crème ci ba CMI ñu rembourser ñu suñu xaliss pour que population tambay nek ci jamm parce que tamba solino maintenant population bi amatu ñu garab ASA amatu ñu salaire.